aywa mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taalahi wa barakaatu mi ngi noonu l'homme des Mara l'homme des TikTok seen mbokk seen xarit oustaz Malick Diagne di l'homme des Mara mi nga xam man maa téye dëkk bi ci wàllu fajum rab ak seytaane ak cat ak lammin ak ci wàllu làmba mais bu dee ci wàllu football moom suñu xam-xam bariwu ci waaye léeg-léeg ñu wax ci dara. waaw mbokk yi dafa am benn vidéo buy circulé ci àdduna bi yëpp ñii dama estati ñii dama sinap ñii dama def lu ne muy dama waxoon ni rab dafay liir estati maanaam léeg-léeg nga gis benn nga dugal estati gis ku liir sa numéro sa estati da doo xam numéro bi numéro kan la léeg-léeg rab lay doon wala seytaan wala cat wala jinne gars yi ne am na ñu siy reetaan am ñu ko def comédien mbokk yi ñuy leeral gis nga rab mën na nekk nitu njaay dëkk ak yow di lekkaloo ak yow di naananoo ak yow di fanaan ak yow di yeewoo ak yow bu jëfee jëfu rab lay jëf léeg-léeg nit ni ko nit xool nit moom ni ko kii comme rab nit mën na dugg ci oto mu noppi ni patt bis bu tontoo nga xam ne kii du nit ñun foofu nañuy waxee mbokk yi rab yi jinni yi seytaan yi ñu ngi ci biir doomu aadama yi mën nañu dëkk ak yow yaa xam location nga mën nañu dëkk ak yow mën nañu foog yow mën nañ la doxaan mën nañ la nekk ak yow guddeeg bëccëg te doo xam kii ngay ànd ak rab la loolu laa bëgg mu leer ci Sénégal yi te man dang maa ko wax ci Sénégal ba mu daj nag keneen du ko wax te lu ku ma woo ma jox la preuve leer nañ maa ngi gërëm nag ñu koy estati ñu koy partage surtout griffe maa ngi lay gërëm bu baax man Mara TikTok maa ngi lay sant gis naa Instagram beeg adduna bi yëpp di gërëm moodu yi nekk ci Sénégal diaspora bi gis naa ni ngeen ma estati dugg sama vidéo yi waa Kaolack waa Louga waa Ndar waa Gambie waa Mali waa Guinée waa mboolem ku nekk gis naa estati gis naa commentaire yi beneen bi xaar leen ñu daañu wax ci Sadio Mané ci soxnam si daañu wax ci football bi daañu waxaat ci politique bi am na changement bu ci am te waxoon nañ leen ko waaye am na beneen changement bu ci amaat daan leen ci wax bu soobee yàlla mbokk yi lépp loo leen bëgg mu leer kenn du ko leeral ci Sénégal ku dul man l'homme des Mara l'homme des xale buzz xale bi nga xamante mooy sëriñ bu gën a tuuti ci xale yi tey réew mi tey di bomb réew mi nag ma ne leen nag lu tax vidéo boobu mooy lu tax ma bëgg ngeen dégg fi ma waxee maanaam mën nga dugal vidéo nga gis ku ko liir fekk ka liir xamoo lan la fekk rab la fekk seytaane la fekk jinne la fekk mi ngi nekk ak yow di dund ak yow ngeen di bokk lekk bokk naan fekk du nit mbokk dëmm amul seytaane moo am rab moo am jinni moo am kon maa ngi nuyu àdduna bi yëpp waaye kontaan naa foo kontaan yam képp ku mës a jël sama vidéo Mara TikTok jël sama vidéo dugal ko maa ngi lay sant di la gërëm di am ci yow mbégte bu baax a baax di am kontaante bu baax di am yëg-yëg ci yéen vraiment konte gis naa ni ngeen may tàccoo gis naa ni ngeen ma bravo gis naa ni ngeen may partager yàlla na yàlla partager seen mbir waaye mu leer rab mën na dëkk ak yow rab mën na bokk yow lal rab mën na bokk léeg-léeg nit takk jabar tëdd ak moom bu yeewoo bu tëddee xaaju bu làmbee du gis jigéen léeg-léeg nit tak am jëkkër bu làmbee bu guddee du gis góor gaay yaa ngi ci biir gaay yi ay l'homme des Mara l'homme des TikTok Serigne Babacar Sy yàlla nañ ko yàlla fay ñun gëmlu ko du seexal xalifa jërë ngeen jëf